kon mbokk yi mën nañoo toog ñu àggale li des ci cérémonie bi bu ko defee ñu bàyyi xel ne sëriñ bi mi ngi ubbi na ñëpp toog te dégloo te fas yéene déglu teewlu li des ci liggéey bi bu ko defee ñi nga xam ne ñoo toog fii te mën a toog ci banc yi nañ toog ñu gën a taaral jataay bi ñu bàyyi xel ne ñi ngi ànd ak waa média bi Touba TV mi ngi fi Istikhama suñu site bopp bi Ndiobène TV Kara 221 nañ xam ne jataay bi mi ngi jàll en direct kon ñu defaraat image yi bu baax a baax أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى من اختفى آثاره واستنى بسنته إلى يوم الدين bokki julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo yu ànd ki ziyaare di ko jëmale ci jëmm ju màgg ju tedd ji ci sunu biir di Serigne Malick Diop xalifa Serigne Omar waaye di ko jaare ci jëwrinam ju baax di ko jaare ci seen ndaw seen kàddu seeni tànk ak seeni loxo seeni bët yi xool muy Serigne Khalifa moom Serigne Hassan di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala barkeel seeni jataay ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim di amaan mbégte bu baax ci jataay bii nga xam ne mooy jataay bi nu jàpp ne mooy mujj ci màggalug 2023 gi ñu ne ñu gën koo xam ci jataayu cérémonie jataay bi nag ni nu ko baaxoo di tënk rek noonu lañ koy fas yéenee jaarale mooy tënk ko ci juróom benn kàddu gi ci njëkk day doon rakki sëriñ bi muy njaboot gi nga xam ne sëriñ bi bokk na ak ñoom sëriñ Omar muy sëti sëriñ Omar yu mag yi te sëriñ Cheikh Abdou moom Cheikh Mouhamadou Bassir yor seen kàddu mooy doon kàddu gu njëkk gi suñu noppee kàddu gi ci topp mooy kàddu gi nga xam ne lajnat saxaafiya bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk ci jàng ak jàngale ak yar ci kër sëriñ Omar ñoo tënk seenu kàddu jox ko sëriñ Mbay Daara suñ ci noppee dana jox kàddu président fédération bi muy sëriñ Cheikh Diop su noppee délégation yi nga xam ne ñoo fi ñëw dana jël kenn mu wax ci seen tur su noppee kàddug sëriñ Khalifa mi yor kàddug sëriñ bi moo ci topp kon bu ko defee dañuy njëkkanteeg waxtu wi jox sëriñ Cheikh Abdou moom Cheikh Mouhamadou Bassir kàddu gi wala kum jox kàddoom bismillah mi ngi dem ci moom wax ko
na ñëw nag loolu mu gën kon mbokk yi ñu may ñu ak déglu kàddu gi nga xam ne mi ngi bawoo ci Serigne Cheikh Abdou moom Cheikh Mouhamadou Bassir te mu jox ko rakkam Serigne Cheikh Faty moom la ñu jox kàddu gi mu yëkkati kàddu gi nga xam ne mi ngi bawoo ci sëti Serigne Omar yi te Serigne Cheikh Abdou yoroon kàddu gi féetale ko Serigne Cheikh Faty kon Serigne bi bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa min shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min amasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq allahumma ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyoo bii ngeen di dégg muy nuyoo lislaam mi ngi jóge ci sol ayyaai wal aadaabi Serigne Cheikh Abdoulahi Diop ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir muy nuyoo boo xamante bii ne daf koo ànd ak mboolem sëti sëñ Omar Diop yëpp bu ne sëti sëñ Omar Diop yëpp nag ñi ngi koy njëkk a tàmbalee ci njabootuk sëriñ Assane te sëñ Khalifa Diop jiite ko di ci teg sëriñ Naar Omar alxuraan te Cheikh Assane Naar alxuraan nekk ne jiite njabootuk sëñ Omar sëñ Naar alxuraan ji di ci teg njabootuk sëñ Mouhamadul Bachir kin jox kàddu gi tey muy sëñ Cheikh Abdou jiite njabootuk Cheikh Mouhamadul Bachir di ca teg sëñ Mouhamadul Habib Baye Cheikh Diop Omar moom sëñ Mouhamadul Habib mi ngi nii toog ànd ak njabootu sëñ Mor Habib yëpp di ca teg njabootuk sëñ Mouhamadul Moustapha njabootu sëñ Mouhamadul Moustapha ga ñu ngi nii toog Aliou Diop mi ngi nii toog di teewaayu jëmmi sëñ Mouhamadul Moustapha di ca teg njabootuk sëriñ Malick sëriñ Cheikh Magat mi nga xamante bi ne mooy jawriñu sëriñ Malick mii tey topp ci moom njabootam gi yépp ñu ngi nii teew di ca teg njabootuk sëriñ Mouhamadul Habib njabootuk sëriñ Mouhamadul Habib gaa ngi nii toog Baye Cheikh Omar Diop jiite leen di ca teg njabootuk sëriñ Saliou Diop njabootuk sëriñ Saliou gi maanaam sëriñ Gumbu mi ngi nii teew ak njabootuk sëriñ Saliou Diop yépp di ca teg njabootuk sëriñ Mouhamadul Makhtar caatum Cheikh Omar Diop ka nga xamante bii ne mooy njiit la Cheikh Omar Diop jawriñam mi ngi fii teew muy sëriñ Khadim Diop di ca teg soxna yi muy leeri sëriñ Omar Diop yu jigéen yi ka ca njàlbeen ga mooy soxna Faati Omar Diop njabootuk soxna Faati Omar Diop gi yépp ngi ni teew ba ci soxna Assu Diop muy caatum Cheikh Omar Diop njabootam gi yépp ngi teew ñoom ñoo tënk seeni kàddu takk laxasaayoo ni ko yàlla diglee ne waxtasimoo bi ablillahi jami'an wala tufarriqoo noonu ko yàlla diglee noonu la ñu àndandoo takk ndax laxasoo nekk benn jiital ki nga xamante bi ne mooy saayibul fadli muy sëñ Malick ñi fi nekk di jëmi sëriñ Omar yal na fi yàgg te wér ñoom seeti sëñ Omar Diop yooyu ñoom ñépp kenn ku ci nekk ñoo joxe sa kàddu wax ne nangu nañ dogalu yàlla bi sëriñ Malick mi nga xamante bi ne moom la yàlla jiital di jëmmi sëriñ Omar ñun ñëpp mboolem seeti sëriñ Omar yu góor yi ak yu jigéen yi ñu ngi koy may nopp di ko déglu di déglu ndigalam te di ko yaakaar ni ñu yaakaare woon sëriñ Omar
di ko jox wàccewaay bi ñu joxoon sëñ Omar ndax tey mooy borom dëkk bi na ko mag ñi dige woon na ko mag ñi digle woon ne képp koo xamante bii ne yaa mag ci njabootu sëriñ Omar Diop ji ci góor yaay kilifa ak ñëpp sëñ Malick mooy kilifa ak mboolem ku sant Diop sëñ Khalifa mi nga xam ne mooy yore kàddoom loolu saa su nekk ngeen di dégg mu di ko wax loolu nag mooy kàddu yi nga xamante bi ne moom la sëñ Cheikh Abdou waxoon ne noonu la sëti sëñ Omar Diop yëpp tënk woon seen i kàddu wax ne noonu lañ bëggee ñu waxe ko noonu di xamal sëñ Malick ne ko ñun ñëpp ñu ngi lay déglu te di la yaakaar di la jox wàccuwaay bi ñu jox sëñ Omar tey di ñaan yàlla nga yàgg fi lool te wér déglu gi ñu lay déglu nag moo ne mooy liggéey bi nga xamante bi ne dafa jëm ci Serigne Touba wala mu jëm ci Serigne Omar ñu ngi ciy déglu sa ndigal ci lépp loo xam bi ne digle nga ko Serigne Cheikh Abdou mel na nga ñaanal taalibe yi ba ñu jekku ndigal ba ndigal lépp loo fi joxe suñu borom taalibe yi ci biir réew mi ak yi ci biti réew mi kenn ku ci nekk ku làmb sa poos fekk ca la nga xamante bi ne moom nga digle ñu defe ko na nga ko bëggee loolu nag mooy kàddu yi nga xamante bi ne dañoo bañ a guddal ci kàddu yi Serigne Cheikh Abdoulaye Diop ibnu Cheikh Mamadou Basir yoroon te sëti Serigne Omar Diop yëpp jox ko ko ak fédération bi nga xamante bi ne dañoo bokk ci alali sëñ Omar kaddu yooyu fédération bi tamit dañoo tënk ci biir kaddu yooyu ñi ngi déglu sëriñ bi ci lépp loo xam ne mi ngi koy digle ñoom fédération bi maanaam ci njiital Ablaye Diop ak ki nga xamante bi ne mooy maanaam mooy Cheikh Diop mi nga xam bi ne mooy président fédération bi nga xamante bi ne mooy Sénégal ak bitim réew fédération boobu ñoom ñëpp ñoom i tamit ñi ngi tënk seen kaddu ni ko seeti sëñ Omar Diop yi tënke ci maanaam di déglu sëñ Malick ci lépp lu mu lim digle ginnaaw ba loolu jàlle it nag maanaam sëriñ bi maanaam muy sëriñ Cheikh Abdou ginnaaw bu tënk wax jooju jàllee addiya ji nga xamante bii ne daf ko daan baaxoo joxe ci ay waajuram yi fi nekkoon muy 500,000 francs yoo xamante bii ne bu màggalee ba noppi dana ko yëkkati daan ko jox waajur ya tey yéen a fiy jëmmi waajur ya yow sëñ Malick yow la ñuy xoolee waajur ya ndax yaay suñu taaw bàyyi kon li nga xamante bi ne mooy addiya jooju sëñ Cheikh Abdou wax na ne ak ñi mu àndal ak taalibe yi am na ci ñeent fukki junni yoo xamante bi ne bu ma jógee fii dina la ko jox yow mi nga xamante yaay sëñ Khalifa Diop di wasilaw sëñ Cheikh Abdou mi nga xamante bi ne noonu rek la sëñ Cheikh Abdou def ni sëñ Bassirou defoon sëñ Bassirou dafa takkoon ndiggam ànd ak képp ku ko yaakaar jox ko sa waajur wa ne ko yow laa yaa ma doy yow la ma yàlla dénk àddina ak alaaxira noonu la takkee ndiggam ànd ak mboolem ku yaakaar sëñ Bassirou jox la boppam yow sëñ Khalifa maanaam ne la yaa ma doy àddina ak alaaxira kon juróom benn fukki junni yi mi ngi ci sa loxo li nga xamante bi nag moom mooy jiital gi nga xam ne dañ koo bokk jiital sëñ Malick ñi nga ñaan ci yàlla ak yonent bi yéen kilifa yi ngeen yàgg fi lool te wér te ñaanal taalibe yépp ñu jekku ndigal xéwal bari lool kenn bañ a faatu niñ ko teewee nii ren ñu teewee ko déwén te indi fi ay xéwal yu bëree bëri yu ànd ak barkeel bi jaay na Mustafa salaamakumullahu wa xanamakum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Cheikh ci kaddu yu am solo yi nga xam ne moom la rotal léegi nii mu bawoo ci kilifaam gu baax gi Serigne Cheikh Abdou moom Cheikh Mouhamadou Bassir waaw muy kaddu gu bawoo ci njabootu Serigne Omar Diop gépp ñu gën leen a xam ci sëti Serigne Omar yu mag yi kon bu ko defee kaddu gi nga xam ne moo ci topp dañ koy jox Serigne Mbaye Daara muy kaddu gi nga xam ne lañ na saxaafiya bi tënk na ko war ko jëmee ci mboolem taalibe yi ak mboolem ñi teew ci bis bi ñëpp rek Serigne Mbaye bismillah. kon bu ko defee ñi ngi am mbégte lool ci gan gu màgg gi nga xam ne moo teew ci sunu biir muy Serigne Mamor Mbacke
te Cheikh Mouhamadou Mountakha yabal ko fi mu ñëw teewe teewaayam kon sëriñ bi ñu ngi lay dalal di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala barkeel jataay bi ci sa barke waaye barkeb sang bu tedd bu màgg bi la yónni muy Cheikh Mouhamadou Mountakha kon sëriñ bi lan doon dalal su ko defee ñu jox sëriñ Bay Daara kàddu gi. salaamaaleykum mbooloo mi yéen soxna yi da ngeen sëñ bi nee na ngeen bañ ak dégloo dafa am gan gu ñëw suñ biir te jóge ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride moo koy yónni ci bisub sëñ Omar bi sëñ bi nag nee na dafa bëgg ñëpp déglu kàddu yi nga xamante bi ne moom lay yëkkati képp koo xamante bis bi la tax a jóg sëñ bi nee na ngir sëñ Omar ngir sëñ Mountakha ngir sëñ Touba nga déglu kàddu yi nga xamante bi ne ndawul sëñ Mountakha moo ko yëkkati kon loolu mooy ndigali na ñëpp dégloo. kon bu ko defee ñu may ñu ak dégloo rek sëriñ bi yëkkati ay kàddoom ndax ku ne xam na tolluwaay jamono ji fii mu toll ak xataay bi nga xam ne moom mii am na ko ndax jataay yu bari yu mel nii bu fi sëriñ Cheikh Abdou Latif teewul moo fay teewal sëriñ bi te yitte yi nga xam ne sëriñ bi jox na ko xaw naa bari moo tax sëriñ Xalifa wax ne nan ko jox kàddu gi rek mu yëkkati ay kàddoom ñaanal mbooloo mi ñu man koy kilifa yi man koy yolomal mu dellu ci yitte yi kon sëriñ Mamor bismillah. A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim gannaaw bu ñu santee yàlla buur bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam sant sëriñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim di ñaanal sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér di ko ñaanal njabootu sëñ Touba gépp te njabootu sëñ Touba gi mooy góor di jigéen di taalibi sëñ Touba yépp ci lañ bokk ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Malick Diop mi nga xam ne moo toog jataayu sëriñ Omar di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko may ko wér ba yéene ji mu am ci liggéeyal sëriñ Omar nam ko daan liggéeyal sëriñ Touba mu àggale ko ak njaboot gépp sëriñ bi moom Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ñu yónni woon ci bis bi nga xam ne bis la boo xam ne bisub sëriñ Touba la ndax ki ñu koy defal di sëriñ Omar Diop kenn ku ne xam na ne làq na ngërëmal sëñ Touba ki ñu koy defal di sëriñ Omar Diop kenn ku ci ne xam na ne lim liggéeyal sëñ Touba ñëpp teg nañ ci seen bët waaye sëriñ bi ci gannaaw tàkkusaan
mu woolu woon ma ne ma naa ñëw demal ko ci bis bi nga xam ne bu ko mënoon ca jamono yam koy ñëw yam koy mën dëgg-dëgg moo fi ñëwal boppam du yónni kenn mu daal di cee teg ne boo àggee it na nga jaar ci sama soppe ba di sama taalibe di sama lépp muy sëriñ Xalifa Jóob nii la ma ko waxee mu ne sëriñ Xalifa de samam xalifa la boo demee nang leen ko leeral xamal ne ko jàpp naa ko téye naa ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa ndax lu yàgg la loolu moo waral ndax waaye lépp rek kenn ku ne xam ne ne sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne mooy sama jëwriñ waxtu ndëgg ni daaw ñoo fi àndoon ci ndigalu sëriñ bi waaye ren ak jotadi gi ak liggéey bi nga xam ne sëriñ bi door na ko sumb na ko muy lu jëm ci wàllu zikrullah di alxames bu alxames yi dellusee muy lu jëm ci wàllu bisub xasida sëriñ bi jox ko ndigal mu nekk ca loolee mu ne ko Cheikh demal ci liggéey boobee Mamor demal ma ca lii doy na ma ci sëkk ndax ci sama wet la ne dama liggéeyal sëriñ Xalifa sëriñ bi dafa wax ne mi ngi sant bu baax ci taxawaay bi ak yitte yi ndax xam na ne maanaam yittey kër sëñ Omar jotali nga ko ba mat sëkk ndax waxtu wu ne moo xam tabaski la moo xam màggal moo xam weeru koor lépp bis bépp xew-xew boo xam ne war na ab taalibe mu ñëw ci kër sëñ Touba di joxe addiyaam ñëw nga fa ci turu njabootu sëñ Omar Diop gépp rawatina ci sëriñ Malick mi nga xam ne moo fi toog jataayu sëñ Omar ngay sàkku ci sëriñ bi waxtu wu ne di ko wax ne maa ngi sàkku Mbàkke nga ñaanal sëriñ Malick suñ borom kàttanal ko may ko ak wér ba liggéey bi mu am yéene liggéey ko ci kër sëñ Omar mu àggale ko sëriñ bi dafa laa wax ne la jërëjëf sëñ Xalifa lépp sa taxawaay la rek ak sa yitte ak sa pas-pas bu rëy jëmmi sëñ Tuubaa kon na nga xamal ne mi ngi leen xamal ne njabootu sëñ Omar gépp ak njabootam lañ rawatina nag waa kër sëñ Asan ndax ku xam kër sëñ Asan xam ko ak Cheikh Mahamadul Bachir sëriñ bi jàpp ko téye ko ndax sëñ Asan la woon ak sëñ Basiru waaye tey jii di sëriñ Xalifa Jóob ak sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa kon ànd bi yàlla na yàgg suñ borom kàttanal leen may leen ak wér di sàkku di ñaan ci baas bi képp ku fi teew suñ borom faj sa aajo ñi sàkku ñëpp ñu ñaanal sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maam Cheikh Ahmadul Xadim suñ borom bàyyi ko fi mu àggale lépp ci jàmm ak salaam sëriñ bi dafa ma dolliwaat ne ma boo demee nag ma waxal sëriñ Malick ak njaboot gépp mi ngi leen di ñaanal ngatanuk sëriñ bi ak wammatuk sëriñ bi mu ne ma nanga ca dolliwaat ne leen yàlla na leen yàlla dimbali bañ dajeeg tawfiix sëñ Tuubaa sëriñ ba dolliwaat ca ne tawfiix sëñ Tuubaa Mamor ku daje ak moom sa lépp day yëwén sa lépp day barkeel sa lépp day kawe kon yàlla nañu yàlla dimbali bañ dajeeg tawfiix sëñ Tuubaa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allah kon bu ko defee ñu may ñu ak déglu sëriñ Xalifa ci kàddu ko sëriñ Malick mu jëm ci sang bu tedd bi a Cheikh Mouhamadou Mountakha salaamaaleykum sëriñ bi ne
ci turu sëriñ Omar sëriñ Malick ak njabootuk sëriñ Omar yi sët yi ak doom yi ak taalibe yi xam nañ ne sax sunu cant ci sëriñ Muntaxa tuuti na waaye sunu ñaan nag ñu ngi dogu ci barkeem ak barkeb sëriñ Basiiru barkeb sëriñ Touba te di ko ko yéene ci turu sëriñ Malick ak njaboot gi yàlla na ko yàggal yàlla na ko sunu borom yokk a wéral ba sumb yi mu sumbal sëriñ Touba yàlla na àgg ci loxoom te nu fekke ko te ba mu tàmbaliwaat leneen sëriñ Mor waxal sëriñ bi ne ko lam fi bàyyi woon moo fi nekk ay taalibe yu raxul dara lan ay bokk yu tënku ci kilifteef tànn sunu kilifa mooy ki ñu sunu borom féetaleel ki mag ci sëti sëriñ Omar yi sëti sëriñ Omar yépp nangu nan sëriñ Malick di seen kilifa wasiila gi kër sëriñ Assane ak lanu am Cheikh Mouhamadou Mountakha lanu yaakaar adduna ak alaaxira waaye sëriñ Malick mii mooy seen kilifa jëwrinam jaa ngi nii toog sëriñ Cheikh Maguette ñii nga fi gis ñépp sëti sëriñ Omar lan mbégte mu yaatu mu ànd ak sant ak gërëm ak tàllal sunuy loxo di ñaan ci barkeem yàlla yàggal ko fi yàggal fi xalifa bi te yàggal nu fi ni ngi lay yóbbante ak cant ci sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif ak sa turu bopp ci sag yàqli ak mat ndaw yàlla na la yàlla musal te musal nu ba nga yàgg dox yittey sëriñ bi neel sëriñ bi wax waar Mbàkke Bawol gépp seen xol sedd na teraanga yi nag wala barkeelu yi mat na sëkk doy na sëkk gis nanu ko suñ xol sedd na ci ñu ngi ciy barkeelu kon nag loolu la sëriñ bi amoon ci lu muy wax ci yóbbante gum la yóbbante ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi koy yaakaar mi ngi koy ñaanal ñu ngi tàllal sunuy loxo di sàkku ci moom mucc ak yàgg ak yokk ñu nag taalibe yi jërëjëf jërëjëf Mbàkke jërëjëf kon bu ko defee Moussa doxul de allo dindiwaat kon bu ko defee ñu dollee teewlu joxut waaw
kon bu ko defee ñu dellu teewlu jox Serigne Mbaye Daara ci kàddu gi nga xam ne lañu saxaafiya bi tënk na ko ngir mu jottali ko mbooloo mi Serigne Mbaye bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين إخوة الإسلام والإرادة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبعد هذه التحية الخالصة بسم اللجنة الثقافية التابعة للدائرة الفدراسية عن الخدمة برئاسة سرين شيخ جوب وسرين عبد الله جوب ديسبورا فإن اللجنة تقصد الشكر الجزيل الموصول إلى الحضرة الخليفة العمرية سرين مالي جوب داعيا المولى أن يطيل في عمره ويمتعه بالصحة والعافية حتى يتم مشروعاته في خدمة الإسلام والمسلمين بوكي gannaaw bu nu muslee ci seytaane tudd màggug bor bi subhaanahu wa taala jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sunu yaakaari tey ëllëg noo ngi ñaan ci barkeen Sëriñ Mouhamadul Muntaka gën fa yàgg te wér ba lépp lim naalal islam bi yàlla suñ borom kàttanal ko mu àggale ko ànd ko jaboot Sëriñ Tuubaa gépp waaye noonu lañ koy ñaanale Serigne Malick ak mboolem rakkab yi mu feggool bi jaa Xaadimu Mustafaa di sant yàlla mi nga xam ne ci xéewalam la lépp lu baax di àggee di julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw nuyoo yu sell yooyu commission culturelle bi nga xam ne dafa bànqaasoo ci fédération bi nga xam ne Serigne Cheikh Diop moo ko jiite fii ci Sénégal te Serigne Abdoulaye Diop bu Serigne Cheikh Ngabou jiite ko ca diaspora ba muy Europe ci ndigalal Serigne Makhtar moom Serigne Ahfad mi nga xam ne mooy raisu lajna ñooy jagleel ay cant ak ñaan ci xalifa bu tàdd bi Serigne Malick Diop ak rakkam di ñaan yàlla suñ borom guddal fanam may ko xéewalu fan wu gudd wu ànd ak wér ak jàmm ak salaam ba li mu naalal Serigne Omar yàlla kàttanal ko mu àggale ko ci jàmm ak salaam te ànd ko njaboot gépp muy dénkaane boo xam ne dañ ko préparé ci ndigalal Serigne bi ci ndigalal Serigne Makhtar mi njiital la ñett saqaafiya bi nin ko baaxoo at mu jot di yóbbal boo xam ne dañ koy jagleel mboolem jullit yi fi teew waaye rawatina taalibe Serigne Omar yi kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a teew ci barab bu tedd bii ci waxtu wu tedd bii bis bu tedd bii ngir joxe ndigal loo xam ne a cheikhul mujahid al muhajir Cheikh na Omar Diop moo ko digle woon mooy bisu cant ak mbégte ak bernde ci xéewal yu ko yàlla xéewale ca jaare ko ci sangam bu tedd ba Serigne Touba radiyallahu taala anhu mu dëppoog nag bis bi mu noppaloo wuji boroomam subhaanahu wa taala ñu di ko màggal woy juróom yu tedd ya moom sëñ Malick daan ko taxawee ci anam yu rafet ba mu agsi ci magam yu tedd ji Serigne Naar Hassan yàlla na yàlla yokk ay leeram ak ngërëmam ba mu agsi ci moom mii tey muy ñaan yàlla kàttanal ko mboolem rakkab yi te nangu leen dafa leen ngërëm te lépp lu ci def Serigne Touba gërëm ko tey nag bu bëgg a waxtaan ak yéen ci baat bu gàtt boo xam ne moom leen assalaamu di jàmm moomu di kàllima boo xam ne bi haddi zaatiha ci baat bi rek mën nañoo wax ne mooy lislaam kon mbokk yi maa ngi leen di dénk gannaaw bu ma dénkee sama bopp ci ragal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ndaxte fa man ittaqaa faaza bi salaam ku ragal yàlla di nga mën a am jàmm da nga mën a mucc da nga mën a maandu ci say atte da nga mën a dëggal ci say kàddu ak sa jëf
waaye danga am cawartey fàgg lu dagan ngir di ko dunde waaye danga mën a gërëm yàlla ci bépp dogal boo xam ne dal na ci sa kaw moo xam ak am la moo xam ak ñàkk la kon mbokk yi maa ngi leen di xamal ne an la sharra ba'dahu janna bi sharr loraange ak njàqare bu ca àjjana toppee loraange amatut njàqare amatut wala xayra ba'dahu naar bi xayr jàmm ak bànneex lu mu bari bari lu mu yàgg-yàgg bu ca tàbbi sawara toppee doonatul jàmm te doonatul bànneex jàmm moomu nag sëriñ bi nee na moo gën ci loo xam ne nit ki dana dox jëm ci loola ndax sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu dafa waxoon ne assalaamu wa xayray dunya wal axira jàmm moo gën ci li ñuy am adduna waaye ëllëg yobal qiyaam jàmm lañ fay yaakaar kon amul benn jëf mbaa wax boo xam ne mën na antu te lu dul jàmm moo ko njëkkal lal ko sun diine islaam ji nag diine jàmm la diine cofeel la diine yërmande la diine maandute la waaye diine sellal la assalaamu moomu nag doon benn tur bu bokk ci asmaa ilaahi husna doon ndigal la xam ne moom la yàlla suñu borom subhaanahu wa taala digal jullit yépp ñu di ko jokkalante ci seenu nuyoo fii ci àdduna mooy assalaamu aleykum yàlla ngeen am jàmm di nuyoo boo xam ne ku yàlla tawfeexal nga tàbbi àjjana salaamun aleykum am ngeen jàmm lan fay jokkalante kon sëriñ bi nee na bokk na ci liy waral jàmm li sëriñ Tuubaa wax mooy niyatul xayri ne ni yéeneente lu baax wa qawlul xayri ñu dëkke wax lu baax wa fi'lul xayri ñuy dëkke jëf lu baax su ko defee wa mulaasamatu alal xayri ñoo takkook gaa yu baax yi wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbi ilaa hudahu qaida sëriñ Tuubaa ne in waqul wa amal wa laazim taslimi jàmm moomu nag mooy lépp lu ñuy tàmbali jàmm koy tàmbali waaye ngir mu àgg tamit jàmm rek moo ko mën a àggale ci jàmm jooju lañ mën a dundee dund gu teey gu na tax mën a jàngal suñu doom mën a def commerce mën a tabaxal askan woo xamante bi ne day am développement ci lépp loo xamante bi ne jëm na ci mbirum diine wala mbirum àdduna kon bokk yi jàmm moomu buñ ko jàpp rek muy baat boo xam ne dañ koy jokkalante ci suñ biir yam ca déedéet dafa war a ànd ak ay pas-pas ak jëf yoo xam ne la koy conduire mooy al xuluqul xasana ju koy rafet kon sëriñ bi nee na yow boroom kër gi na nga farlu ci rafetal ak sellal ci càmm gi nga xam ne suñ borom warlu na suñ borom digal na la ko say soxna nga jéem leen a yamale ci lépp lu say doom surga yi la yàlla booleel ngay jëflante ñoom jëflante bu rafet ci maandute ak sellal ci lu du gëdd ak forcé ak xañ kenn libertéem ci wax ak jëf suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ne walaw kunta faddan xaliidal qalbi lan faddu min hawlik comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla wax ne soo fekkoon ne dangaa nekk ku ñagas ku naqari deret gaa yi dem bàyyi la fi kon rawatina boroom kër sëriñ bi fàttali leen ne la yonent bi moom la yàlla wax ne wa shaawirum fil amri wa idaa azamta fa tawakkal ala llaahi kon dee leen diisoog njaboot gi ci lépp loo xamante bi ne yéen a ngi koy nas mu ne yamale ak ñàkk xañ kenn cëram ak akam ak yelleefam dana tax njaboot gi mën a soppante wóolante waaye dana tax tamit jàmm mën a law ci seen diggante kon yéen ñi nga xam ne yéenay surgaytu di doom yi wala soxna yi na ngeen topp ndigal te bàyyi ay tere soxna yi nan topp seen ndigal yi boroom kër yam ci seeni kër te gàttal seeni làmmiñ gàttal seeni tàmmiñ su fekkee ne jàmm nag am na ci biir kër yi war a law ba ci penc mi te képp koo xam ne yàlla dogal na nga jiite mbooloo yaa xam ngay président daayira yaa xam ngay président association mbootaay wala ngay maire wala ngay jëwriñ benn raison mbaa sax ngay président réew sëriñ bi nee na mi ngi lay fàttali wax yonent bi kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi bu leen ràgg mukk te seeni ñoñ di xiif bu leen solo ba na jóg te seeni ñoñ di rafle
waaye bu leen nelaw ba yandoor te seeni ñooñ di ñàkk nelaw guddi ndaxte kat bisi ngi ñëw boo xam ne sëriñ bi nee na képp ku jiite mbooloo yàlla suñu borom dana la laaj ana naka nga taxaw woon mbooloo mi yow ma na doo kulu unaasin bi imaamihim yàlla suñu borom nee na bisi ngi ñëw askan wu ne xeet wu ne dees ta la woo ci sa turu jawrin fala nasalanna alladina ursila ilayhim yàlla dana woo ñi nga xam ne ñoo doon surga yi ne leen yéen njiit yi yàlla sàkkoon teg ko ci seen kaw ana nañ leen dox la wante ak yéen waaye nag ne wala nasalanna al mursalina waaye gaa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bopp askan wi yàlla dana leen laaj nun doxale woon mission ak responsable bi nga xam ne aju na ci ñoom kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a sàkk ay njiit rëcc bu leen jiital ay nit ba pare di leen fakkastal day leen jàppale njiit yi ci lépp loo xam ne seq ngeen ko muy loo xam ne day doxal liggéey bi mu jëm ca kanam bokk na ci liy rafetal ab ànd nag soppante wóolante tey nawlante kenn bañ a xeeb sa moroom ci wax mbaa ci jëw mbaa di ko xeebal mel ni mbiram rawatina di xeebal nit kilifaam wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaq aw axtata bu kenn ci yéen génne kàddu goo xam ne buñ ca debaa mu mën a taal ab dëkk rawatina muy taal aw askan mbaa ku ko dégg sax bul ca tontu ba leneen di ca juddoo loolu lépp nag sëriñ bi nee na suñ ko bëggee faaw nu dellu ci njàngaleem sëriñ bi te moo di yar jukko yi rafetal ko rafetal ànd bi ndaxte lépp mi ngi aju ci jukko yu rafet sallallahu alayhi wa sallam nee na woon sil man qataaka waafu amman zalamaka waati man xaramaka ki la tooñ na nga ko jéggal te yàlla tax ki la dog na nga ko jog waaye ki la xañ sooy séddale na nga ko njëkk a jox dana kilifa guy doxee noonu yàlla dana la defal jàmm yàgg sa yàgg ñu nga jiite bokk na ci jikko yi rafet nag koo tane nga dimbali ko te yàlla tax ku la tooñ nga jéggal ko te bañ a tooñ di jéggale ak a jéggale wal kaazimina al ghayza wal aafina ani naas wallaahu yuhibbul muhsinin kuy tooñ ku ne du mucc waaye kuy fay ku ne du të al ilmu simatuhum wal xilmu daydanuhum duna daay wa inkaaril maqaamaat sun mag ñu baax ñi noonu lañ fa nekkoon kon bokk yi ñu toll ci jamono joo xam ne jot na sëkk nit ku nekk yam sa kër gàttal sa gàttal sa tànk gàttal sa làmmiñ téye sa bopp ci lépp loo xamante bi ne mën naa jur fitna mbaa mu jur coow mu ngi leen di fàttali hadis boo xam ne doxoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam mu naan abi najin al irbad ibnu saari radiyallahu anhu qaala waazana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan wajalat minha al qulub wa zarafat minha al uyun mu ne yonante bi daa ma sa wéet ak sahaaba yi ci mu jëm daa di waaraate wu tàng jër kenn ci ñoom daan na yonante bi sa waaraate wi de dafa mel ne dangaa nekk ci fani tàggatoo kon lan nga nuy dénk qaala uusikum bi taqwallahi azza wa jal maa ngi leen di dénk ngeen doolee ragal yàlla ci wéet gore wéttali ku gore wa sama wataa bu ngeen déggee ndigal dee leen ko topp ndaxte kat ku yàlla bàyyi ci yéen mu dund dana gis ixtilaaf boo xamante bii ne ixtilaaf bu bari la waaye su booba jamono ñëwee fa aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa'i rachidina na ngeen sax dak ci sama sunna ak sunu xulafaa'i rachidina uddu alayha bin nawaajisi da ngeen jàpp seen diine seen lislaam ak seen ngor yóbbu ko ci ba ci roog seen te bu leen ñëpp ñu de ko dindi ndaxte kat kullu bidaatin dalaalin wa kullu dalaalin fi naar sëriñ bi ne loolu dëppoo li nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa dénkoon sëñ Omar keroog bi mu ko yeewee te jox ko kaamil alquran bi ne ko Omar ñaari loxo la sa borom dénk sa loxo ndajoor yor ci téereb suñ borom bi sa loxo càmmeñ hadiis yonent bi lépp loo gis ci alquran addu bu ko jëfee bu ko attewoo foo wax dun ay mardut sëriñ bi nee na sëriñ Tuubaa dafa mas a toog bis ba mu yàgg mu woolu bay sëñ Maali Njaay nekk wool ma fara yi daal di waxtaan ak ñoom ne leen jaamu ji leen yàlla jaamu ji leen yàlla jaamu ji leen yàlla man de jaamu lu ma leen yàlla saa bopp laay jaamul yàlla daana ëllëg yowal xiyaam nag jot amu fa damaa bëgg laa yoogu yéen bala ñoo dem ëllëg ndaxte jëf naa ngeen gis wax naa ngeen dégg bind naa bàyyi fi waaye sama gannaaw lu jamono yàgg-yàgg ñeent yii bu ngeen ci saxee du ngeen réer te fu ma nekk ngeen fekk ma fa ba ca njëkk mooy sama doom yi
yar naa leen tarbiya naa leen lépp lu alxuraan ak sunna bëgg ñanga ca loola la ñuy digle sama fara yi nga xam ne mooy sama taalibe yi li nekk sama doom yi def naa ko ci ñoom lépp loo xamante bi ne gisu leen ko ñu di ko jëf mbaa di ko wax bu leen ko jëfee waaye sama xasida yi lépp lu am njariñ àdduna ak alaaxira def naa ko ci ak sama jumaa ji wal tusbitan fii jamaatan tuqim asalawaatul xamsi daban yaa hakim kon sëriñ bi nee na mi ngi yee asalaat kàddoom ak cofeelam ci sëriñ xalifa moom sëriñ Hasan ci na ko mag ñu baax ñu daan defee lépp loo xamante bii ne mag ñi séddewoon nañ ko saa su ne du daan ci di ko feddali ak yëfi boppam yoo xam ne balaa mag bi séddi na ko sëñ xalifa nee na mooy ay bëtam mooy ay tànkam mooy làmmiñam mooy léppam doy na ko ci kanamam doy na ko ci gannaawam waaye mi ngi sant rakkam ju baax ji de nangu ak nangul gi mu ko nangul muy sëriñ Cheikh Maguette noonu la lay sante jëwrinam yi nga xam ne moom la bokkal kër sëñ Mouhamadul Moustapha te sëriñ Alhaaji Mbàkke Gay Ngàcc jiite ko ak mboolem am naaw siyok yi nga xam ne ñoo nekk te daayiru Ahibahil Khadim nee na cant ak ngërëm ak ñaan gi moom ni mu ko bàyyee woon ci loxol sëñ xalifa nee na doy na ko ci léppam ci wax ak jëf teew ak fàddu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuha kulla amin wa antum bi xayrin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuha jërëjëf sëriñ Mbaye ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom nga yëkkati jàpp naa ne lool ñépp dégg nañ ko xañ na kay ñaan sunu boroom mu may ñu dégg gu ànd ak topp ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim kon bu ko defee kàddu gi ci topp kàddu ko sëriñ Cheikh Diop lay doon mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération bi muy kàddu sant ak gërëm ak delloo njukkal Serigne Omar waaye delloo nos njabootu gi nekk ci fédération bi gépp jébbalaat ko Serigne bi xamal ko ne ñun ñu ngi koy déglu ci ndigal lépp lu bawoo ci moom wàcc ci biir fédération bi kon sëñ Cheikh Diop bismillah. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi indi kàddu yu nuyoo ak cant ak ngërëm ak xol bu sedd guy jëme ko ci sunu kilifa bopp gi di sëriñ Malick di wax rek alhamdulillah ci woote bu tedd bi nga xam ne woote na ko maamam ju tedd ja te donne ko ci ay woy juróom sëriñ bi mel na ne njabootu lislaam jépp wuy si nañ la yoonu murit wépp wuy si nañ la sëriñ Mamor Mbàkke ñëw na fi léegi moo fi bàyyi ko ci teewaayu sëriñ Muntaxa Mbàkke waa kër Mamor Jaara Mbàkke ñëw nañ fi sëriñ Seex Njaay Faal ñëw na fi sëriñ Sam Mbàkke ñëw na fi waa kër sëriñ Mbàkke sëriñ Muxtaar Mbàkke Daaru Salaam ñëw na fi waa kër sëriñ Moustapha Mohamed ñëw nañ fi ci taxawaayu sëriñ Moustapha Guèye Ngàcc ak daayira Ahibahil Khadim teew nañ fi waa kër sëriñ Daaru Asan Njaay teew nañ fi waa kër sëriñ Mamoun Sarr teew nañ fi sëriñ Mbay Mbeng président conseil teew na fi président Aline Diouf teew na fi Morane Gueye adjoint maire teew na fi sëriñ Mamor Thioune xalifa Cheikh Mor Thioune teew na fi ak délégation bu am solo waa kër Mamor Diarra teew nañ fi waa kër Thierno Abdoulaye Bousso teew nañ fi sëriñ Mbay Amar sët ci sëñ Mbay Amar teew na fi waa Touba ca kanam teew nañ fi ànd ak seen jëf mu mel ne sëriñ Baara Mbàkke sax mu ngi ci biir jataay bi sëriñ bi ci suba indi nañ fi ndox wërale ko ci mbooleem kër yi sëriñ Galas président commerçant daa fële marché Ocass teew na fi sëriñ Moustapha Afe Mbàkke teew na fi soxna Maa Awa Mbàkke teew na fi Abdou Mbàkke Ndaw teew na fi ak délégation bu am solo
sëriñ Ahmadou Mbàkke Daaru Muxti teew na fi Isbu Tarxiya sëriñ Mbàkke Cuun teew nañ fi sëriñ Xaadim Kamal teew na fi sëriñ Modou Lo Ngaabu teew na fi ma dikke ñaa teew na fi Mamor Cuun teew na fi waa kër sëriñ Mbay Jaxate teew nañ fi ba noppi jàng alxuraan bi bari def ko addiyey sëriñ Omar sëriñ bi mu mel ne fédération Sëñ Omar Diop bépp teew nañ fi waa kër sëriñ Maxtaar Diop cump sëriñ Daam teew na fi ak délégation bu am solo waa fédération biir réew ak bitim réew madame Mbacke macha allah teew na fi ànd ak jëf ju réy ndax bañ demee ci moom ci wàllu médecine def na ci taxawaay bu am solo boole ko yebal fi ab personnel boo xam ne ca suba ba léegi ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi ci wàllu match mu mel ne commandant yi ñu ngi koy amal cant ki ngërëm teew na fi tey jàppale nañu lool ci marche bi nga xam ne doon nañ ko def boole kook seede na seede yoo xam ne sëriñ bi dal na xel ndax police kat bu ñu ko dee wax mooy kiy lijjanti mbir yi doomu aadama yi ci àdduna waaye moom xamal na mbooloo ma fa demoon ne moom ak ñi nga xam ne ñoom la remplacé ku fi mas a jaar ba dem da ngay wax ne bu ñëpp meloon ne waa Ndiobène kon police jërul ñuy am benn personne bu fi nekk mu mel ne it rajo yi ak télé yi nga xam ne teew nañ fi waa Croix-Rouge sant nañ leen bu baax bu ma santee madame Mbacke mu mel ne Ndiobène TV mooy suñu site bopp bi ñi ngi sant sëñ Bay di ñaanal sëñ Naar mi nga xam ne mooy kilifaam te daan jiite liggéey bi yàlla yokk ko wér di sant sëriñ Bay bu baax ci mbooleem liggéey yi ak plateau yi nga xam ne ubbee woon nañ ko jataay yi ba jamonoy tey ñi ngi sant Benno FM ci wàllu ndax ñëw nañ fii ci penc bi defal na ab émission ba noppi yebal nañ fi ndaw ngir jàllale liggéeyub sëriñ bi CRA 221 di suñu wëlëre année bu jot muy ànd ak ñun àndin woo xam ne ak ñaan rek la soxla ci ñun sëriñ bi nga dégg ko te ñaanal ko ak ndollent Touba TV ñi ngi leen di sant ndax plateau yi ak annonce yi gis nañ jàppandal gi ngeen ñu koy defal yàlla na suñu borom fay leen Listixaama boobu mën nañ na suñu site bopp la noo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm BMTV ñi ngi koy sant bu baax ñi ngi sant ñëpp di sant waa fédération bi biir réew ak bitim réew ci taxawaayu Serigne Ablaye Diop mi nga xam ne moo fare bitim réew ak commission exécutive bi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal secrétaire général sëñ Naar Serigne Makhtar mi nga xam ne moo yor communication bi Serigne Makhtar moom sëñ Mahfous mi yor culturel bi Cheikh Mbeng ak Baye Sall ñi nga xam ne ñooy administratif Abdoul Khoudous mi nga xam ne moo yor commission au compte Assane Fall mi nga xam ne moo yor social moo yor trésor ak Serigne Moustapha Kende mi nga xam ne mooy social bi Ibou Samb mi nga xam ne moo yor waañ wi Serigne Cheikh Malick topp ci moom Serigne Baye Modou ak Ngumu Samb ak Amdi ak Xaadim Samb nekkoon ci baas bi Serigne bi gis na seeni liggéey gis na seeni jëf gis nañ seeni coono waa Boisson ñi ngi leen di sant bu baax di sant Bàcc Mbeng teewal na fi gannaaw teew sëñ maam Mor Cuun ci taxawaayu ëxlu ci leen gépp ca waañ di baral cant ak ngërëm bu baax Serigne Aliou Diop coordinateur général ku ne gis na coono yi nga xam ne am na ko ci wàllu caravane yi ak wàllu coordonné yàlla defal ko ndam lu rëy ci li nga xam ne bëggoon na ko ci liggéeyub Serigne Omar bi di sant yàlla bu baax ci Serigne bi sa woote bu am solo bii nga xam ne yaa ko woote mu mel ne discours bi Serigne Bay Daara macha allah yal na yàlla yokkal wér jàngat na fi loo xam ne bu suñ borom waxoon yow Serigne Malick kullukum raahin wa kullu mas'uulun an ra'iyyatihi boo waxee ne dellu leen ca waxi sëñ Bay ja mu doy sëkk ndax la mat a xamle nga ko la mat a digle nga ko la mat a woote muy jàmm woote nga ci Serigne bi jàmm la woote ndax Serigne Omar jàmm la doon dund Serigne Omar mooy ki nga xam ne dafa solutionné àdduna na ko ñëpp déglu ci mbindam ak i jëfam te roy ko na ko Mbàkke xam baa nu fuglu ko kan mooy Serigne Omar baa nu exposé ko mooy ki nga xam ne def ne coow bu amee ñaar a koy waral olof yi nekk tooñ ak ki fay ñoo yemu àtte Serigne Omar ne boo namee dem ci juge bi ngir kalaame tooñaage guñ la tooñ boo naree dem ci imam bi ngir kalaame tooñ giñ la tooñ su fekkente ne da ngaa nar a jàmbat nee na nga yëkkati sa baraam wax ne yaqulu ana zalimu ala aqi man maay ki nga xam ne maay ki tooñ jamono ji li muy rëb lépp ñett rek a fi nekk ki lay laaj
ki lay tooñ ki nga bokkulul pas-pas Serigne Omar dëkk ko dëkkin woo xam ne ba muy dëkk mbaar ab doxandéem la fa ci nin ko mën a waxee ndax juddoowu fa amul ku fa juddoo dëkk fa waaye jukko ak melokaan tax na ay naari gànnaar yu xonq cur fekk nañ ko fa way ko way boo xam ne ba tudde dëkk ba daarul xibaada te ay jukkam rek moo ko waraloon ndax ba mu fay dëkk dañ ne ko woon ku lay tooñ a fi ne ku lay laaj ak ko bokkulul tarixa Serigne Omar ne ki may tooñ su ma tooñee naa ko baal te man duma ko tooñ ñu ne ko ki lay laaj mu ne su ma laajee naa ko jox te man duma ko laaj ñu ne ko ki nga bokkulul pas-pas mu ne ko bu ma toogee maak moom wax ci alquran ak hadisu muhammadiya kon sëriñ bi mi ngi dénk njaboot gépp wa minhu xaful mari aman solama wa mislu ihtaaw man xarama nit ki daal bu la tooñee na nga ko baal te bul ko tooñ bu la dogee na nga ko jokk li wacci laay xaalisatan sëriñ Malick mboolem fédération bi ñu ngi lay ñaanal nga yàgg a woote sa maam bii ci teranga ak xel mu dal ak gudd fan ak wér mi ngi tàllalaat loxo nag njabootu boppam gi di rekki boppam yi kaddu googu Serigne Khalifa ko yor waaye kaddu fédération bi ci benn la njabootu Sëñ Omar gi ni ko sëñ Maxtaar digle woon bokk benn buum di yëkkateendoo di tëralandoo Serigne bi mi ngi ci soññu ñëpp kon foofu la ñuy yemale kaddu yi di wax rek ne liggéeyub Serigne Omar bii nga xam ne muy kër gi te nga waxoon ne moo la teree nelaw ñi ngi koy bàyyi xel ndax keroog bi nga xamee ne woote na ko daaw joxe woon nañ fa 1 million ne la ñi ngi ci laaj ndigal lan ñu ci sasoon it incha allahul xadim bu du jógee ci màggal gi danañ ko jox jëwriñ ji ñu booleel kon loolu moo doon kaddu yi wasalaamualeykum ñi ngi baalu àq ñëpp ci tooñaake yi ak matadi gi ak li ñu war a def te defuñu ko ak li nga xam ne sunu matadi la wasalaamualeykum ñi ngi baalu àq ñëpp jërë ngeen jëf ba déwén ak jàmm kon ñu jox kaddu gi kilifa gu mag gi jërë ngeen jëf. Allah jërëjëf Serigne Moustapha ci fàttali gi ndax matadik doomu aadama ak xirteg bëgg a jàllale kàddu cant ki ngërëm ndeem liggéey bi yàlla daf ñoo nattoo ñu jiite ko ku fi ñëwoon ku ne rek gannaaw cantuk Serigne bi ñu nit amal nañ la cant di beral cant bu baax communication sëñ Maxtaar ak rajo yëpp rawatina Ibrahima Niang borom rajo yi ñu ngi koy sant bu baax ndax démb tey gis nañ coono yi mu jonkonteel di sant bu baax waa commandant ñi mu fi yebal muy police ndaw yi ñu ngi leen di sant ak sécurité bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kon foofu la yemale kaddu yi bu fekkente ne waaw soxna yi ne ci waan mi ñu ngi jégalu bu baax ndax it bi maanaam ku wootee cant na berne gannaaw pas-pasu murid yi ci jaayante yi soxna yi ñoo nekkoon ci waañ wa ci yëfi njaayeen yi ñëpp seeni xol sedd na jërë ngeen jëf ñu ngi tubb bu baax a baax bismillah baax na jërëjëf kon nañu ñëpp may ak dégloo kàddu cant gi joxoon nañ ko noppi kàddu sëriñ bi moo fi des élément yi nga xamante bi ñoom lañu commandant booleel te suba ba léegi wax dëgg yàlla tàyyeelun yoqiwul ñi nga ànd ñun liggéey bi te kenn ku ne xam ne ne heure bi di mission bu ñu mën dem heure bi daana fekk mu jeex mais am yëg-yëg ci kër gi moo tax commandant ni leen di ngeen toog ba cérémonie bi jeex moo tax kon bu ngeen demee daal ni ngeen xam ne commandant sëriñ bi sant na ko gërëm na ko mi ngi koy ñaanal yàlla yéen ñii ñu booleel sëriñ bi nee na mi ngi leen ñaanal yàlla yokk garaat yi sëriñ bi Makhtar Diop communication dafa waxoon ne ak président fédération xam naa toogaa bi yàgg na waaye kàddu invitation yi nga xamante bii ne sëriñ Abdou Mbacke Ndaw mii nga xam ne kenn ku ne yàgg na ànd ak ñun liggéey bi balaa sëriñ bi yëkkatee ay kàddoom ñu jox ko rek mu jeexal ci ay kàddoom su ko defee jox kàddu sëriñ bi
kàddu ko lañ doon sàkk. bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullah. kàddu yi nag di gudd xanaa di sant yàlla rek dellu di santaat yàlla bi mu ñu boole xaadimu rasul di sant bu baax Cheikh Ahmadou Bamba bi mu fi dajalewaatee ndax fii pencum Sëriñ Tuubaa la ndax defu Sëriñ Tuubaa moo fi nekk ki ñuy màggalal tey ak njabootam yépp liggéeyu Sëriñ Tuubaa moo feeñ ci moom. kon ñi ngi nuyu bu baax sëñ Malick nuyu boobu ñu jàll ko suñu xalifa mu àgg ci njabootu sëñ Omar gi yëpp di ñaan suñu borom dajalewaat ñu fi nega ni déwén te kenn ba ñu manqué ba mboolem lu ñu fi yéene rek ci lu baax suñu borom defal ñu tawfeexu Sëriñ Tuubaa bañ dajeek moom ñi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom wàcce fi barke ak yërmande ak jàmm ak salaam wa salaatu wa salaam ala rasulillah jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم sëriñ bi mu ne ñu ngi jiital sant yàlla ak sàkkul ñaan njabootu sëñ Omar gi sëriñ bi mu ne kenn ku ne na jiital Faatiha ak Falaxe ak Naasi yéene boppam mucc ak yàgg ak yokk ak jariñu te yéene ko mboolem jullit yi nee na bismillah njabootuk sëriñ Omar yi bokki jullit yi fi teew si turu sëriñ Malick jëwriñam sëriñ Cheikh Magat njabootu sëriñ Omar yii maase nañu di cant di ñaan yàlla suñ borom fayal lu leen cant gi nag gëj a jiitu ka joxe ndigal li yeesalat kàddoom Cheikh Mouhamadul Mountakha Xaadim Rasul yàlla na fi yàgg te wér sëriñ Moustapha Mohamed yàlla na fi yàgg te wér ñoo ne ci la sëñ Malick sukkandiku gannaaw sëriñ Omar muy ñaan yàlla bàyyi fi ñooñu te bàyyi ñu fi te bàyyi ko fi dafa mel ne moom li mu waroon a wax yéen waxal ngeen ko waaye kon jërë ngeen jëf waaye du tee nag ñu leeral ne fédération Serigne Omar daayira Serigne Omar yi góor ñi ak jigéen ñi sëriñ bi nee na am ngeen ngërëmul Serigne Omar am ngeen ngërëm Serigne Malick mi ngi leen di sant yéen rakkam yi sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf seen bisi bàyyi ngeen tàbbal ko ci bisub Serigne Omar bi ngir wutal Serigne Omar bànneex Serigne Omar moomu nag dana leen fay seen wajur yi fay leen Serigne Malick fay leen taalibe yi fay leen mi ngi leen di nuyu tey ànd ak yéen ci lépp di leen delloowaat di leen dénk di leen fàttali waxtu wu ne di leen ngeen di sonn njaboot gi ci liggéey ak jaamu yàlla ku bëgg a tedd da ngay nangoo liggéey
ku bëgg a dem àjjana da nga nangoo dem jaamu yàlla sëriñ bi nee na mi ngi leen fàttali loolu gannaaw bu loolu jàllee sëriñ bi mi ngi beral loxo sant préfet bu Mbàkke ministre Galoba ñëw na fi yónnee na fi Mor An Gueye la fi yónni député maire Abdou Mbàkke Ndaw mi ngi nii toog li jiitu mu doon maire Mbàkke musa tardé génn itee sëñ Omar yàlla na yàlla dolliku li ci dolliku mbadam Mbàkke yónnee na fi ay teraanga sëriñ bi ne ñu ngi siiraay itam suñu bokki tijaan yi njabootu sëñ Abdullahi Buso ak Cerno Yaxya ak waa jumaa ja sëriñ bi neen ñi ngi beral loxo nag cant ak ngërëm ak ñaan daayira yi fédération yi sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal yàlla yéen waa lajna bi sëriñ bi mën a dégg nañ seen discours bi mbay xel yi sëriñ bi dégg na discours bi Cheikh Diop président yaag Abdullahi doy ngeen ab soññee doy ngeen bu suñ bi sëñ bi tudd fédération bi bu tuddee seen ñaar tur yooyu góor ñi ak jigéen ñi dugg nañ ci sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mboolem njaboot sëñ Omar gi sëriñ bi daa woote woon ñu wuy si la li fa jiitu nag mooy sarak yi nga bokkal sëñ Omar ak seen njaboot waaye taalibe sëñ Omar yi waaye njaboot sëñ Tuubaa gi li ëpp ñëw nañ indaale ngërëm ak ñaan barkeelu ci bis bi kon nag sëñ bi neen yi ngi ñaan nga ñaanal sarak yi te ñaanal nu ñaanal taalibe yi ñu gën fee yàgg gën a wér gën a topp sa ginnaaw di liggéey sëñ Omar bu dikk nga jiite ko ñu topp sa ginnaaw loo wax ñu def gannaaw bu loolu jàllee sëriñ bi nee na rakkam yii ñi ngi lay siyaare waaye ñi ngi siyaare sëñ Cheikh Mbagat te di ko ndokkeel ci bépp coona lépp lu xew ko sëñ Omar xam na ne fii la ëttam ne bu ko yëgee kenn du ko fi njëkk kenn du ko fi mujj sëñ Cheikh Mbagat sa rakk yi gis na loolu sa mag ji gis na loolu yàlla fay la gannaaw bu loolu jàllee sëriñ bi nee na nan maase sant sëñ Omar jërëjëf sëñ Omar nee na kenn may nu lii kenn wanunu ko ku du sëñ Omar nee na ku ñu sant ku ne sëñ Omar dañu war a njëkkee bu ñu xamatul fu ñu jëm ñu dellu sëñ Omar jërëjëf sëñ Omar sëriñ bi nee na ñoo ngi sant yàlla te di leen balu ax sëriñ bi nee na ñi ngi lay jéggalu ndax sa cofeel ak yéene jàmm sëñ Omar yéene jàmm sëñ Omar mooy yéene nga njaboot sëñ Omar gi jàmm lool li jiitu ba nga nekkagul sëñ Omar jukko ji dong nga amee woon moo tax yàlla fayale lii yàlla mi la faye lii nag yàlla ci boole ak yàgg ak sunu man ñi ñëpp bokki taalibe yi sëñ bi nee na yoon waa ngi nii lii la fi mag ñi bàyyi woon sëñ bi mi ngi leen di sant ci dundal gi ngeen di dundal li fi mag ñi bàyyi woon yéen ndaw ñi sëñ bi amul seenu pay mi ngi ñaan sëñ Omar yàlla gën leen a musal ngeen yàggal taxaw lislaam sagale ko sëñ Omar sëñ bi ak ay rakam gis na seeni taxawaay mi ngi sax dàkk ci ñaanal leen ak yeneen aw yiw ndax loolu rek mooy seen ndam yàlla na leen yàlla jàppale may leen wërsëg wu mën a jaamoo yàlla te ñu bokk ko ak taalibe te sëñ Omar yépp nee na sëriñ bi li mu bëggoon a wax fekkoon na ngeen waxal ko ko kon nag indil na leen cantug
njaboot sëñ Omar gi mboolem ñi nga xam ne dañoo jël seen bis yi def ko ci bis bu sëñ Omar bi bis ñi sëñ Malick sante rakkam yii ñoom itam ñoonu lañu sante njaboot sëñ Omar gi ñoom ñépp maase nanu sant njaboot sëñ Omar gi sant taalibe sëñ Omar yi ndax kër gi genn la njaboot gi genn la ñii teew fii kër sëñ Malick ñooy teew ci mboolem buntu kër yi ngir sëriñ bi xam ne bokkam yi jox nañ la bopp jox la xol waaye yow itam jar nga ko lool yàlla na suñ borom yàggal la fi seytaane mi mën a yàq xam ne de dàq nga ko te sa maam sëñ Omar moo la ci dimbali nee na bu mu fi am wàll bu mu fi am wàll nee na kon nag nee na su fekkoon ne mi ngi wax ba suba du àggale yéene sëriñ bi waaye wax na leen ne leen ki fi nekkal sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha bu ñu laajee ndigal te moom mi mu yónni ko te mu joxe ndigal moom mi joxe woon ndigal xam na ne ñam joxoon ndigal seen bis bi agsi na mooy ndawam lii yàlla yàgg ko ànd ak moom te yàgg ko ànd ak sëñ Malick yéen rakki sëñ Malick yi seen rakkam yi nee na doomam yi sëñ bi neen mi ngi leen bal wax asalaamaaleykum sëriñ Khalifa jërëjëf jottule nga kàddu sëñ Malick ba mu leer ci bopp nit ñi ku dem yóbbaale ku dem njariñ kese waaye dafa am loo xam ne mënoo ko waxal sa bopp sëñ Malick daf maa wax loo tey ba nga ñëwee te boobu mbooloo ma bëriwut te kàddu googu fii la jekke fii la yàlla sëñ Malick nee na yàlla moo la dimbali nga dund sëñ Assane sëñ Assane yow sëñ Khalifa yaa ma gën a xam ne jàpp na sa loxo ay yoon gësam ko ne la Khalifa Mbàkke na nga farlu feeñ na tey dangaa servi doomi sëñ Omar yëpp ki toog Khalifa ak ki ko toogut ba mu jeex nga ne dem sëñ Naar Assane ci biir xilaaf ak sëñ Naar Assane ci nga delloo si sëñ Abdou ak sëñ Assane màggalu Tuubaa askan wépp di ci kanam sëñ Assane màggal gi jeex sëñ Assane yow ñëpp bàyyi sëñ Malick Khalifa bi di sëñ Abdou ñu jëy ay loxoom sëñ Assane di tàggu dellu ngay mënu Abdoulaye doo dellu ngay saa wet ngay toog ba faaw ku moom ab dëkk moom toolee yi boolo ma ñu ne doo fa dellu mu nangu ko man nangu mutlax toog ba faaw dellul ngay yow yaa dellu si loolu yi yaa jëkkal sëñ Malick ne ko ci kat ci tur sëñ Assane fa nga doon màggale bàyyi ko nga dem daaru nga dem xaayira toogal fa sëñ Omar booba nga ne joxoñ jow xilaaf ak sëñ Malick gi sëñ Malick nee na su toogee ngay yoonam nekkul ci Mbàkke dafa fekk na samp gi mu la fi samp daf koo doy nga yore kàddoom ci jëmmam gannaaw jëriñ sëñ Cheikh Maguette nee na nag yéen mbooloo mi ngi leen di joxoñ doxinu sëñ Khalifa la sëñ doot waxoon sëñ Modou ak sëñ Assane am ngeen bor yu bari ndax musuñu fee sëñ Bassirou Diop ñëw na fi ba tàyyi musu fee wax aw turu boppam sëñ Assane nee na loolee yoon nii dund nga ko man maag ñi may déglu dem nañ Porokhane dem nañ Daaru Minam ay yooni yoon nga indi liggéey bu rëy jox ko sëñ Mountakha ni ko sëñ Malick nee na aji bind ja su bindee lettre tontu bind Khalifa Diop nga ne ko xotti ko du man sëñ Malick kon yéen mbooloo mi na ngeen xam ne sëñ Malick nee na gërëm na sëñ Khalifa mi ngi yeesal ndénkaaneem ak kàddoom fépp fu sëñ Khalifa ne mën naa ba ñëw ba léegi bi ñuy dëkk yàlla xam ne maa ko forcé daf ne bu Khalifa sëñ Khalifa nekk jërul may dem
ma ne ko sëñ xalifa moo bëgg nga toog ci wetam yéen a ngi may dégg loolu la sëñ xalifa mënoo ko wax sa bopp kon nag ñun mbooloo mi fi may tëj kàddu sëñ Malick googu mooy ne ñëpp ñaanal sëñ xalifa ak jëriñam ak dawlu bi waaye ñu bàyyi sa xel sëñ xalifa ni muy dund ak sëñ Omar ñun ñëpp ñu roy ko ñaanal na ñëpp sëñ Malick nee na am na ñaar ñoo xam ne tukki moo tax teewuñu fii waaye fàttiwu leen muy sëñ Cheikh Mbaye jëriñu biir këram ak Baye Mbacke Baye Fall wasalaamaaleykum. taalal leen loxo yi waaw mi taal loxo yëpp dañ fi fanaane jàng ba set ku ko yàlla man loo nga ñëw fanaan fi ak ñoom ak waa Kaolack taalal leen loxo yi amin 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 lu waaye bëgg nga fas ko si rek amin amin amin